yàlla na leen yàlla jotale si yool ba ci darajay Cheikhul Khadim. kon di sant bu baax a baaxit kilifa yi nga xam ne teew nañ fi tañ bokk ak ñoom liggéey bi, ndax saa su daara ji xewlee rek ñu ñëw teew dagg seen yitte. ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di rafetlu bu baax a baax seen teewaay ak jàppale koo xam ne jàppale nañ ko mboolem waa daara ji yëpp. yàlla na leen yàlla dëgëral bu baax defal leen tawféex ñoom it, ndax liggéey bi tey fu mu egg ginnaaw yàlla ak ñooma, ndax bokk nañ ci ñu ñi teete di ñu dimbalee ko orienté ba liggéey bi yëpp mën a ñoŋ. kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di sant waa kuréel 4 gi nga xam ne ñoo tàmbali njàng mi, njàng mu am solo lool. di santit bu baax a baax kuréel 1 ñoom it ci seen taxawaay ak prestation bi nga xam ne def nañ ko. kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. xam naa dinañ fi yëkkati ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne day jëm ci fàttali nit ku doon liggéey ba jóge fi, mbooloo mu ne ci ginnaawam di ko fàttaliku. dinañ jox sëriñ Moxtaar Buso mu def ci kàddu yu gàtt rek yoo xam ne day gën a ñaax mbooloo mi, gën leen a fàttali liggéey boobu nga xam ne moom la waa daara ji taxawal di ko fàttalikoo ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon te jóge fi di ay way dawlu yoo xam ne ñun ak ñoom a bokkoon liggéey bi. kon xam naa dañ leen di jox limi alxuraan yi ak xasida yi nga xam ne jàng nañ ko fi, muy lu am solo lool, di loo xam ne lu kawe njort la. ndax bi yëf yi dëgmale danoo soloon suñuy dàll dem ci kilifa yi waxtaan ak ñoom, gaaral leen taxawaay bi ak liggéey bi ak sëriñ daara yi nga xam ne ñu nag ñoom a bokk liggéey bi dañ bay ci seen waaru bay na bu rafet bu am solo. ndax bañ ko tàmbalee ba bésub tey bi boo xoolee jàng nañ fi fanweeri kaamil ak ñaar, lépp it doon loo xam ni dañ ko def ngir jagleel ko ñi nga xam ne moom lañ ko waxee woon sànq ñoo nag ñoom a bokkoon liggéey bi te ñu jiituñu. loola doon liggéey boo xam ne liggéey bu am solo. di santit sëriñ daara yi nga xam ne ñooñu ci jàppale bu baax a baax, am ci taxawaay bu am solo. xam naa buñ ci jukkee ku mel ne sëriñ Matar Bousso mi suñu ginnaaw ak sëriñ As Bousso mi nekk fii ci ginnaaw guy gi. sant bu baax it sëriñ maam sëriñ Bousso ak sëriñ Bachirou Kebe ak sëriñ Dame Kebe ak Baye Talla Kebe ñu am ci taxawaay bu rafet, ak sëriñ Dame Kebe ak sëriñ Jili Gite. ay daara yoo xam ne dem nañ fa, waaye wax dëgg it ñu am ci taxawaay bu rafet, liggéey ci liggéey bu am solo. ndax xasida gi di sindi di jàng nañ ci 228, xasida gi nga xam ne mooy tuxfatu jàng nañ ci 59, xasida gi nga xam ne mooy wakkaana aqan jàng nañ ci 53, man la bu sifaay jàng nañ ci 27, mafatihul bisri jàng nañ ci 5, jaalibatul muraaxib ñu jàng ci 3, nooru daaree ni ñu jàng 3, waaye bu naafiu jàng nañ ci 3 moom it, taysirul asir ñu jàng ci 9, lixlaas yi ñu jàng ci 1000, ñu jàng ci 15000 lixlaas jàng nañ ko fi. astaghfirullah alazim ñu jàng ci 70, salaatu ala nabi ñu def ci 25000, rabbi bi ma yasraxul jàng ci 30, jàng ci 43, ek fin nii ñu jàng ci 42, umitu ñu jàng ci 40, jaawartu ñu jàng 57, bismillahi jàng ci 120, wala xadd këram naa jàng nañ ci ñett,
jàng ci waxaan yi ñu jàng 7 midaad yi ñu jàng benn. loolu di ay lim yu am solo yoo xam ne jagleen nañ ko way dawli yi ñu àndaloon liggéey bi te ñu jiituñu ak li ñu fi jàng lépp ci alxuraan di ñaan yàlla suñu borom jotale leen ci yool bi. di yëkkati kàddu yu gàtt rek yoo xam ne day jëmit ci soññee ci liggéey bi nga xam ne moom lañ bokk muy daara ji ci taxawaay yi nga xam ne ñi ngi koy am saa su nekk su ko defee ñu gën see góorgóorluwaat bu baax te bàyyi ko xel ndax lii day liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. ndax guddi gi tey boo ko xoolee xam ne guddi la goo xam ne guddi la gu am solo ci biir liggéey bi ñuy liggéey muy liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa di ko jaaree Sëriñ Mbàkke Buso. ndax boo xoolee taxawaay bi nga xam ne ren am nañ ko taxawaay bu am solo la ndax lu yokk liggéey bi ñuy liggéey la. ndax daara yi nga xam ne dem nañ fa yëpp yàlla dogal na yóbbu nañ fa ay xéewal ngir jagleel ko way dawlu yi muy ay ndog yoo xam ne jëm na ci café ak bisaab ak mburu ak lay ànd sa mburu ma ak galaas looloot ak yokkute la te looloot nañ xam ne bitse moo koy def te bitse boobaat du jóge fenn lu dul ci mbooloo mi nga xam ne ñoo fi nekk te ànd ak ñun liggéey bi di sant bu baax it commission yi nga xam ne ñoom lañ jaarale woon loolu ci seenub liggéey nga xam ne ñoo jiite woon commission yëpp taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci di santit membre yi nga xam ne loolu lañ leen loon laaj ñuy joxe seen alal ñu xam ne loolu lépp it luñ jël la def ko ci liggéey bi ngir gën a fexe liggéey bi képp koo xam ne bokk nga ci rek ëllëg boo fi jógee fa nga ne liggéey bi nga fi bàyyi woon loola dina la fekk foofa nga ne kon loola nekk lu am solo. waaw addee yi nga xam ne doon nañ ko laaj addee yooyu ñi ngi sant ñi ko doon joxe ndax laaj dafa metti waaye joxe dafa sax ci xol waaye lépp it ñu xam ne ngir bëggoon a ñoŋal bis bi rek te ñi ñu koy defal ñoom it fañ nekk ñu mën koo yëg moo taxoon ren ñu yokkoon ko yokk gii ñu ko yokk yaatal ko ba mu génn ci biti. ñu ngi ñaan it bu déwénee bu ñu fi yàlla bàyyee taxawaay bu ñu ci am ren rek ñu gën ko yokk bu baax a baax ngir xam ne defaluñ leen lenn lu gën lii ñu leen defal tey ndax nit ku àndoon ak yow di liggéey ba suñu borom jële ko fi ay at yu bari chaque at nga toog fàttaliku leen jàngal leen alxuraan jàngal leen xasida dafa leen ay sarax yoo xam ne day jëm ci lu ñu lekk wala lu ñu naan wala liggéey bu am solo la liggéey bu jara yaatal la di sant ñi ci joxe seen alal ñëpp di leen gërëm bu baax a baax it ñu xam ne daal liggéey bi mi ngi noonu ñu ngi ci woo ñëpp képp ku fi nekk daal taxawaay bi nga xam ne ñi ngi ko ci sàkku mooy ñu gën a jàppale daayira ji gën a jàppale daayira bi ci taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy am saa su nekk di ko jëmale ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa di ko jaarale ci Sëriñ Mbàkke Buso fi ci Gédé kon ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp xanaa bañ a guddal rek ngir waxtu wi xat na jox Sëriñ Moxtaar Buso mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne day jëm ci soññee ci taxawaay bi nga xam ne tey daara ji amal na ko kon Sëriñ Moxtaar bisimilah.